TAIF BACHE waa kër Cheikh Moustapha Mouhamed si Touba Darou Khoudoss mbokk yi tax na kenn dematul faneen di jéggaan leneen ndaxte lépp lu ngeen itteewooti si ay bâche waaw mani bâche dernière génération si mbooleem dimension bâche fi la fekk baax boole ko lépp luy accessoire bu ngeen bëggatee seeni ay cérémonie jàkk waaw ngeen teral seen ay gan lépp mu ci ayib taamu leen TAIF BACHE li ci gën a neex mooy daf leen di indil sonorisation bu sophistiqué da ngay am son bu neex boole ko ay techniciens yu xam wàllu wi lépp lu jëm si wàllu sons et lumière fii la fekk baax seen ay décoration mani moo gën seen ay espace TAIF BACHE indil leen écran géant ci dimension bu ngeen mën di bëgg lu mu gën a mag a mag a mag yemb na fii waaye tamit am nañu ay dimension yem ngay am en temps réel lépp lu xew si biir cérémonie bi boole koog mbokk yi sunu ay chaise VIP mani ak ñu am sécurité taaru loolu waaye nag am nañu ay chapiteau tapis rouge ba boole koog podium estrade ak i décoration intérieure bu amul fenn lii daal mbokk mi mani doo ko fekk fenn fudul TAIF BACHE bu ngeen amatee événement religieux yu si mel ni magal ngeen am cant wala sax gàmmu ngeen am tour de famille ngeen am ngénte ceet mani cérémonie familiale bu mën a doon ngeen am ay invités yu prestigieux ngeen bëgg leen teral lu su mel ni ay autorité gouvernementale wala autorité religieuse ngeen am événement privé seen ay cérémonie officielle conférence religieuse fépp fu mbooloo di daje ngeen bëgg ñu nekk si anam yu mucc ayib taamu leen TAIF BACHE TAIF BACHE mbokk yi tax na kenn dematul mani faneen di jégaan laneen ndaxte lépp la leen jëli li indi teg ñoo ànd ak personnel bu xam wàll wi professionnel loolu boole ko yaru ñoo lay defal sa cérémonie ci nanga ko bëggee te sax bu la neexee ñu assurer la couverture bi waaw en temps réel fépp foo nekk si biir àdduna fépp foo nekk si biir Sénégal ngay am di xew si biir cérémonie bi si ay direct yu leer yu professionnel boole ko bu la neexee ñu filmel la ko ba mu jeex assurer la couverture bi gaawal gaaw mbokki mi taamu leen TAIF BACHE waa kër Cheikh Moustapha Mouhamed ñoo ngi si Darou Khoudoss wooteel gaaw si 76 488 93 75 wala si 77 609 27 01 TAIF BACHE fii si même réew jàpp leen li leen mën a yembal seen wàllu événementiel kenn mën leen ci dàpp